salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi ñu ngi ziar baax Mbacke ñëwati naa am naa ab laaj de yaa xëy rawaali am ndongo buy laaj ab sëriñam tey nag moom ci xasida yi laa lay laaj waaw maanaam bëgg ci ab yee goo xamante ne dana ma jëriñ samay mbokki taalibe mooy suñu phénomène bii ndax dama koy jël sama bopp xasida yi nga xamante ne dañ koy gëstu bëgg cee defi gëstu nar cee sonn comme lu ci mel ni xasida alam nashrah ñuy wax ak wala lii laa fi Quraysh gi ñuy wax ak nga xamante ne tey bu teyee nga gis koo xamante ne da ciy weexal alal yu bari ngir ñu ne ko lii sëñ Tuubaa ko def fekk na ñu ni sëñ bi defu ko ak yenn xaside yi nga xamante dañ koy askanale sëñ bi ñu ciy sonn ndax loolu motivation la dana motiver am murit pour mu mën koo gëstu pour mën a xam ba xam sëñ bee ko def ndax yàgg gëstukat dana tax nga xam dara wala ñu yem ci yi nga xamante ni sëriñ bi da ko bind dong te ñuy dajeeg moom chaque jour waaw ndax xam naa ni daal ku mel ni man daal bëgg na gëstu lool te buñ ne ko xasida xuree sin di am na ko dana dem gëstu bu yàggee ñun ko sëñ Tuubaa defu ko wala ñun la xasida gi alam nasrah la sëñ Tuubaa ko def ñii ne sëñ Tuubaa bi mbind du moom waaw xasida yooyu ndax ab murit moom tollu suñ jamono jii jar na ñu ciy def di ci sonn ndax mbiri sëñ Tuubaa moom loolu ci sonn xëy na sëñ bee lay fay ñu ciy jéem a sonn ngir xam ko ak wala ñu bañ see sonn yam ci yi nga xamante sëñ bi def na ko rek ndax yaakaar naa Baqara ba naa si moom sëñ Tuubaa def na ko ak tamit bu fekkee sëñ bi génne na ko ñu xam wala bu fekkee sëñ bi génnewu tamit ñu xam moom daal ab laabire daal laa ci bëgg laabire goo xamante ne daal danaa si mën a jëriñu samay mbokki taalibe bi dem jëriñu waaw beneen laaj bi tamit mooy fi mu ne ni tey boo ma doon digal man sab taalibe boo ma digal xasida yoo xamante ni daal moom mën naa cee yam nga xamante ni dinaa ci mën a am yàlla am ci àdduna am ci lépp lu baax ndax xasida yàllaa ngi ci àdduna ngi ci lépp a ngi ci waaw xasida yoo xamante daal day boo ma doon tànnal daal nga naa ma yii moom maa la ko tànnal mu dëppoot ak loo xamante ni xëy na ci njabootu Sëriñ Tuubaa nga ko jëlee wala ci mbindu Sëriñ Tuubaa waaw loolu daal moom ab laaj la moom xam naa xaw naa guddal nag waaw ab mbokku taalibe buy laaj sëriñam. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëñ Abdou na nga def alhamdulilah li nga wax kay moom baax na lool waaw waaye xam naa li may jëkke mooy dogal ngant ñëpp nag sama bopp ndax man kenn laa ci murid yi te jàpp naa ne maa ci gën a xeebu jàpp naa yéen ñëpp mu gën a xam xasida yi ndax xasida yi moom géej la ndax kenn du ko mënta génne ci sëñ bi géej la kon attib géej la yor kon ku nekk ak tefas ga nga cay aw ak la nga ca xam rek te it ma ndigalul nag di digal murid yi ci xasida yi jël leen lii bàyyi leen lii def leen lii nangam déedéet loolu ma ndigal li kon waruma koo sañ waaye nag mën na maa laabiire moom addiinu an nasiha ku ne sañ na ko kon dama lay laabiire ak képp ku jël laabiire gi bëgg koo jariñoo mën na koo jariñoo kon damay wax ne bu doon man damay yem ci sëñ bi génne bind ko génne ko joxe ndigal ne nañ koy jàng ci yooyu laay yem bindal boppam am na ci yoo xam ne da koo gas suul am ci yoo xam ne da koo def ci géej gi am ci yoo xam ne da koo jàmb mu da saafara mu naan ko kon bind ga la sëñ ca bañ a def ndax da koo jaayante ak boromam lépp lu mu seq ak borom ak yonent bi ak lépp lu mën a am rek bind na ko boo gis ak boo gis am ci yoo xam ne kenn waru koo gis am ci yoo xam ne bind ga rek la def daal di koy sàkkal pexe waaye yi nga xam ne ay xasida la yu bari na ciy gaal mu dencoon ko te mosu koo génne ba ni mu ñëwee Tuubaa yooyu damaa defe ne man si naa yem ci yim génne lu woon ne sëñ Moussa ma nañ ko jox taalibe yi xam nga sëñ bu bindee moom du ko maas ndax loolu ko xam ne bindkat yëpp duñu di maas téere arab yi ngay gis yëpp yi ci ëpp ñu di ko liir duñ ko maas léegi nag ñi ngir mu yaatu ba ñi xamul ñi déggul naxwu ak yooyu yëpp mën koo jàng ci lay joxe sëñ Masamba nanga ko maasal taalibe yi ndax ñu mën koy jàng bu ko defee boo seetloo sax
yooyu génn gi ci ëpp doo gis buñ ci maas lu dul ñeneen a koy maas ñi ko génne waaye mbindum sëñ direct lay doon te yooyu nag bari na yuñ ciy wax ne sëñ bee te sëñ bindu ko ngir rek bëgg andi lu jafe lu kenn mës a dégg jékki-jékki na xëy xasida kursi yi wala xasida Quraysh yi wala xasida nangam dem lu xar ci ko néew ma yëpp sëñ bi bindu ko waaye bari na ci loolu gi sëñ bi bindu yoo xam ne dañuy dajale léeg-léeg dañuy dajale bayiti sëñ bi yu bokkut fuñ ne dajale ko tuddee ko tënki ko noona wala sax léeg-léeg am ci yoo xam ne du doon far bayiti sëñ bi dañuy keneen ay sos ay bayitam tuddee ko mën naa laa jox misaal ci lu mel ne ahamun saxakun alahun yesu xasida yañ dajale def ko ci benn diiwaan yëpp ne te xasida sëñ bi genn la sëñ bi def te tudd tënkiwu ko ya ci des yëpp sëñ bi defu ko te yëpp moom lañ ko moomale boo demee ka ko def daa daal di fab alif gi ahamu saxakun yesu alif gi mu daal di indi ca xasida abajada abal wujudu wal baqa wal xidam jël ko muy alif gi mu jël hadama rabbuna taala muy xaa gi noonu la ko def ba xasida ga àgg tënkee ko moom ci boppam moom ki ko def ngir rek wane ne amu saxoo ko lañ ko tënkee bu dee lu muy jaay mu yomba jar bu ko moolee mu gaaw jar ñëpp soxla ko defe ne ay mbóote ca ne yu rëy ak nangam man damay jàpp ne xasida gi nga gën a miin ci xasida yi li am njëriñ lépp sëñ bi def na ko ci boo ko xamee boo ko xamut boo ko yëgee boo ko yëgut xasida ak aliyum na wal yusru képp bu ci am murid yamoon la mu bëgg lépp mën na ko jàpp xoolal lañ sëñ bi wax ca tarjumaan bi ki ko jàng na am texe goo xam ne ki ko jàng rek waxuma sax di ko jàng ka jàngaat ndax jàng ko benn yoon ak di ko jàngaat daa bokkut xiraa ak tilaawa dañoo bokkut waaye daa weesu di ko jàng ka jàngaat ak baamu sax waaye ki ko jàng rek yëfoo su xaari waa fawsan laa yéen xëti abadan ku ko jàng rek na am texe goo xam ne ak texe di du ci topp dafa dog garanti boobu mën koo gis fenn boo demee ci maraaxib waa li man yàqat o maa yox bitu bii si waaw ki koy jàng kat na nga ko defal loo xam ne ku dul ki koy jàng ne moom dana ko ca ñee lool mun na ala xaari zil hurufi ci wakaana aqan kiy jàng araf yii na nga ko may loo xam ne dana kawe njortam nga xam loo mënoon a jort loo mënoon a bëgg rek suñ borom defal na la ci lu kawe njort loola wa dafa bi xam ne tawajjuhi leen ila siwa xaari yi seytaane li muy bari pexe li muy bari man-man booy jàng maraaxib suñ borom da lay defal défense sa digg ak moom bu jógee jëm ci yow it du mën a egsi day dem feneen te yooyu mën naa la ko toppal ci xasida yëpp surtout yooyu yi gën a siiw bu ci ne lam ca def ci xeeti ngëneel ak i secret yu fees dell waaye nag yooyu liy tawfiq mooy da ko génne joxe ci ndigal te ndigal bokkut ak jël dara ci ndigal daa bokkut ak jël loo xam ne amoo ci ndigal xasida yi nga miin di ko gis yëpp sëñ bee joxe ndigal ne nañ ko jox murid yi ngay wutlu nag naan xurey seeg nangam ak gune nga wutlu ko yooyu sëñ bi bu ko bindee it yem ca bind man gisaguma ko yi ma gis yi ci ëpp ay sos la donte am na ci ay benn yu mu bind loola nañ bàyyi sëñ bi génnewu ko joxewu ci woon ndigal yoonu kenn wu ci man foofu laa ne te loolu laa lay digal yemal ci gis boog mu waay boog muqaddimaat ci misaal rek sëñ Chouaïbou sëñ Abdul Majid ma sëñ Abib mi gënoon a taqoog moom guddeeg bëccëg waxtu bu ne mi ngi dend ak moom nee na ma daanaa seetlu suba gi ak ngoon gi wird yi muy def gannaaw timis ak gannaaw suba gannaaw fajar boole na ci gis boog mu waay boog muqaddimaat da ko daa tari ay lawraatam ci la bokkoon gannaaw bu defee wirdul Maaxuus ba noppi bokk na ci yi muy tari gis bu mu waay bu muqaddimaat suba gi ak ngoon gi dog yi muy jàng gannaaw bu jàngi alxuraan ci yor bi boo ko seetloo wakaana xaqan mafatihul bichri jaaribatul maraaxib ik fi nii yooyu ci la bokkoon nga see ku mel ne si Abdul Xaadir ni mu fonke woon waxtu wu ne buy jàng yor bu jàngi alxuraan ba noppi dog yi muy jàng ci xasida da ko wutali bis waaye maraaxib ca la bichri ca la wakaana xaqan ca la taysir ca la waaye mosoo dégg muy sëñ Chouaïbou muy sëñ Abdou Khadir ak ñi mel ne ñoom ñëpp koo ci dégg ñu naan yoroon na xasida Ayatul Kursi wala yoroon na xasida lii laa Quraysin wala yoroon na nangam mosoo ko dégg te ñoo ëpp sañ-sañ fuuf te mosuñu koo loqar ci ca gaal yi génn ko di ko jàng wala ñu jox leen ndigal de ko jàng
waaye yow xamul lu tax sëñ bi denc ko xamul lu tax mu nëbbu ko li tolloog taalibe yi te jig leen te baax ci ñoom te jariñ leen te amul benn dansé ndax am na ndigal waaye te ñoo yem ci yooyu nga xool ku mel ne Cheikh Salih mi fi mujj yàlla na ko yàlla fayal waaye moom wax dëgg yàlla ku ne xam ne digg mag nooru daari ni donte am na xasida yu bari yu muy jàng am na sax yoo xam da ko daa tari man ànd na ma ak moom jóge njurul mu jëm si Tuuba waaye lu baree bari da koy tari ci oto bi waaye bi nga xam ne ku ne xam ne digg mag moom te bis bu set ba ci xilaafa gi li muy tële booba ci mujj gi ak li muy xat-xat ak li muy galfan bis bu ne ñaar fukki isibam ak nooru daari ni bi du manqué lu mu xat-xat dana ko jàng waaye yow nga bàyyi fi nooru daari ni bàyyi fi gis bu mu wax dimaat bàyyi fi maraaxi bàyyi fi yooyu yëpp ne da ngay wuti gu leen ëpp doole te dara war ko lu weesu da nga koo gisagul képp dégg ñu ne am na ñu naan tënkee ne ko lii tënkee na lee gee wasam si dañ ko tënkee gee xuree si gee nangam boo demee ba ca ñoom nag ñu ne la lu tax nga bàyyi ma fi nga bàyyi fi sama bokk yi ñëw ci man dooma jariñoo te boo delloo ñoom it ñu mer ne la doonu jariñoo lu mat a bàyyi xel ngo yéem leen ci li sëñ bi joxe te joxe ci ndigal njariñul kese ngi ci te amul lor man de foofu laa ne foofu laa la digal nga ne fi kuy dégg sama wax ji te bëgg koo jariñoo nga xam ne laabiire la loolu laa lay laabiire sëñu maa digal kenn nag waaye mbokkum jullit ak morom ma mbokkum taalib ak morom ma sañ na ñëw laabiirante yow lii laa lay digal boo xëyee daal jàngal foofu sëy ni jiital ko ci lépp ndax sëñ Muntaxa mii fi nekkal sëñ Tuubaa digal nañu ko boo co noppee jàngal gis bëgg ma bëgg muxaddimaat jàngal maraaxib mafaatih Bichri wa kanaqan jàngal Ikfini jàngal nooru daarini bu ko defee dogi xidma yi nga boole ko ci ay bis gi waaw man daal gis naa ne nag tey sii rek bidaayatul xidma xasida yi nga xam salaatu ala nabi yépp a mat a jàng loola sax jot may rek ci yi sëñ bi joxe ndigal nga xam ne mu wóor la libéré na ko murid yëpp sañ nañ ko jël yooyu moom goo ca gisal jëlal boo ciy nattable nag lu wóorlu ko bu mbóor la sëñ bee ko def bu ko defee te génne ko rek jërul laajat jëlal da koo def ngir ñëpp wasalaamaaleykum